yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. kii moo waroon gérer tout ce qui est relation maanaam dafa waroon nekk premier ministre du Sénégal kii Ousmane Sonko moo xam ne ni kii moom fi mu toog noonu moom mënul dafa waroon am grandeur u respecter Sénégalais yi ak bëgg Sénégal mbëggeel koo xamante ni dafa waroon jël kii da ko premier ministre du Sénégal kii dem doxi ay relation yuy tax buntu Sénégal ibbeeku daf kii am na possibilité yooyu. mais nga yaakaar ni du ko war a mën def en tant que secrétaire général pour jàppale leen par rapport ak li nga wax. espérons yàlla baax na en tout cas Boubacar Camara mi de li mu mën a jëriñ Sénégal moom ñoom bu leen dëgg la rek sax ñoom dañoo waroon Diomaye sax dafa waroon démissionné jox ko mu nekk président Sénégal parce que ñoom xam nañ ci capacité yi moom. léegi yow fan nga teg ni moom dañ ko bëgg a yàqal politiquement. non c'est-à-dire xam nga ñii Pastef dañoo ñëw nekk ci defantoo nekk ci xastante nekk ci yàqalaate nekk ci yàq deru nit xeex la bay xeex bay bëggatee pour Sénégal jékki-jékki ne leen déedéet ñu ne tey ñu toroxal ko ñëw ne képp koo xam da nga ne woon d'accord ak ñoom tey nañ la wane ñoom ñoo di wane seen pouvoir ci loolu lañ nekk tas réew mi diviser ko dis réew mi tas ko dañoo tas réew mi diviser ko am réew mi mënul toog ci division ñu tas réew mi diviser ko moom parti bi ak parti bi moom laa sànq ci ay port rek les travailleurs licenciés ak yooyu noonu ñooñu ay nit lañ yoo xam ne parce que amuñu ñoom ñi si ëpp loolu mooy tas nañ réew ñu ñëw ci justice bi taxaw naan diw dama koy jàpp diw dama koy def laa di wane ne ñoom justice ñoom ñoo koy gérer seen bopp léegi ñi waa kër Farba Ngom dañuy jóg waa kër diw jóg waa kër diw ñoo xam ne Ousmane Sonko moom règlement de compte c'est ça réew mi di gën a tasaaru est-ce que dama baax ma expliquer donc yooyu yëpp fi xew noonu jàpp réew mi taxaw lis opposition bi nga xamante ne yow ñi nga xam ne am nañ ci nga war a taxaw ne naxanteeg opposition bi sax yow parce que jël nga pouvoir nga war a yaatu dëgg uuf leen uuf ñëpp nga ñëw jàpp opposition bi di saaga ka xas toog ci pouvoir bi da nga yaa ngi yokk pouvoir bi ñu jox la li nga xam ne moom réew yëpp ko tànn jox la ko majorité ne la jox nañ ko sa loxo yow nga ñëw mel ni ku nekk si opposition boo yàqee deru kii boo jigee yàqa deru kee kan ma yàq der foofu Ousmane Sonko ñaata di taxaw yàq seen der bi même en étant au pouvoir gisoo bu ki dem def Thierno Alassane Sall ci parlement Abdou Karim Sall waroon ñëw uuf ñëpp c'est loolu laa lay wax quoi xam ne moom premier ministre la c'est-à-dire yéen pouvoir lañ leen jox quoi ñëw ñëpp jàppale la defoo ko nga ñëw ne da ngay defante di wan ni yow da nga waaw maa indi méchanceté boo xamante ni kenn xamul lan la soxor boo xamante ni kenn xamul lan la yére bu bees sax boo ko solee ñu ne tey de léegi loolu en réalité mooy loolu dafa dem dafa toj dañoo Sénégal benn bopp la ñoom ñu taxaare bopp juróom-ñaari bopp ak fukki lamit comprendre léegi loolu nag moo tax léegi nit ñi nag dañ dem après dañuy gis seen bopp léegi ku mel nii mën a servir Sénégal teewul ko fi nga ko war a teg ba ko fa waree teg nga bàyyi ba moment bii nga jël ko def ko ay secrétaire général je sais pas quoi te mu xam nga ni kii mënoo nekk premier ministre depuis très longtemps ki su nekk premier ministre Sénégal du nekk si jafe-jafe yi nii Boubacar Camara mi mooy la Ousmane Sonko gën a xam yow xam nga yow comme xam Boubacar Camara bien sûr kon xam-xamam kenn na tàppee ko Sénégal xam-xam ne mais relation am rek ci ay relation am rek laa lay wax man waaw léegi est-ce que ñun Sénégal waroon na toll bu dee patriote dëggantaan ngay woote bu dee dëgg la si yow réew bu ñu la ko joxee nga gis ko la ëpp xam-xam gën mën ko yor nga xam ne kii du politicien da ngay jël réew mi nga teg ko si loxo bu dee li nga doon woote dëgg surtout bu doon li ñu doon woote moom dëgg la mais après on a compris que ñu woote du dëgg si moom loolu moo tax loolu moo indi suñu problème ak Ousmane Sonko au fait du patriote mais xam nga ni moom xam na ni Boubacar Camara mii nii place am mooy moom foofu mu toog moom noonu moom premier ministre waaw moom dafa mën sax génn mënul sax weesu jam ñaajo gi mënoo weesu jam ñaajo doo jël réew mi teg ko ci loxo ko mën liggéey réew mi lijjanti ko daa ngi sant ak defanteeg fayantoog xeex rek nga fi nekk mais Karim Ousmane Sonko dem na ci sous-région bi pourquoi ngay wax ay waxu mënul weesu jam ñaajo dem na ci sous-région bi xëy na peut-être tamit ñoo ko pour le moment ci ñooñu noonu ak relation yi nga xamante ne am nañ ko ak ñoom Ajara waaw Ajara bàyyi caaxaan caaxaanu la non bàyyi caaxaan dama bàyyi caaxaan c'est-à-dire su ma nee la mënul weesu jam ñaajo waxin la sous-région bi lan nga mën a apporter Ousmane Sonko mais am nañ ay relation ak ñoom non c'est-à-dire waxuma loolu xam nga tey même bu dee am na relation ak sous-région bi tamit moom fan la ci mbaalu la dem de ak Mali ak Guinée. Mauritanie asalaamaaleykum patriotes yi nuyu naa leen jox leen seen wàccuwaay nuyu tout le monde bàyyiwuma kenn Abdou Karim Gueye saytaane dëgg mooy yow sa objectif mooy jaxase Boubacar Camara ak président Sonko ak premier ministre Diomaye yow loolu mooy sa objectif léegi loolu nga bëgg parce que li nga waxee nii waxu saytaane la da nga leen a bëgg a jaxase def nga lu ne nag dem nga ci plateau yi def lu ne jàllul nga wëlbati ku bëgg a jaxase Abdourahmane Boubacar Camara ak président Sonko ak président Diomaye parce que boo nee fii ñu ko teg maanaam nañ ko jox premier ministre wala sax Diomaye démissionné ñu jox ko président de la république Abdou Karim Boubacar Camara du la déglu parce que xam na ni yow saytaane nga
et puis man Karim man sa xam-xam jaaxal na ma yow amoo xam-xam Karim yow Karim président Diomaye nan lay démissionné di jox Abdourahmane Diouf réew mi day démissionné ñu organiser ay élections anticipées wala nan lay démissionné da ngay toog di wax loo xam ne yow sa problème mooy li ngay xalaat moom la ñëpp war a xalaat li nga bëgg moom la ñëpp war a def ab dictateur nga quoi. et puis del gëstu bala ngay dem ci plateau yi di wax del gëstu Karim da ngay dégg teel rek ne damm na Karim amoo xam-xam parce que li ngay wax ni waxu soxor la ak waxu mbañeel mais du waxu xam-xam. yaa ngi naan buñ solee boo ku sol yére bu rafet sax waa Pastef wax wala waa Pastef mer déedéet yow mi yaa mel noonu yow yaay def Ousmane Sonko génnee sol yére bu rafet sax nga ni voilà bu amee yére bu rafet sax génn dem bay maanaam dem nga ba opposé to léegi yaa ngi attaqué nit ki physiquement quoi dem ba bu solee yére bu rafet sax nga mer yow yaa mel noonu mais ñun meluñu noonu. Karim bal diaboliser nee nga port dàq na port gis nga ñi ni licencié port ak yooyu ñooñu ñëpp dañoo àndul ak Pastef. Karim li nga wax amul du dëgg Karim ku sa contrat jeex ñu bàyyi la nga dem kenn dàqu la lii ngeen waxoon ci 12 ci 312 policiers yi ni dañ leen a dàq finalement dem ngeen ba xool xam ni kenn dàqu leen seen contrat moo jeex. yow Karim yow ni nga cuuboo dangaa yaakaar ñëpp mën na noo cuuboo ni yow loolu mënul nekk yow Karim TFM daawu fa teg sa tànk léegi da nga fay dugg nu mu la neex lu waral loolu changement bi lu ko waral ça veut dire que cuubu gi nga cuubu moo waral ngay dugg foofu mais yow TFM ak RFM persona non grata lan la fa defan mosoo faa ñi may teg sa tànk léegi heure bu la neex nga fay dugg kon changement am na ci diggante bi mais loolu amul problème mais gis nga soo bëggee noppalu da ngay pensée unique bi ngay taxé waa Pastef moo nekk ci yow gëmoo lu may sa waxi bopp li ngay xalaat moo war a am li nga bëgg moo war a am sinon nit ñi baaxuñu te amoo xam-xam far sooy génn di dem ci plateau yi da ngay am xam-xam dëgg la am nga droit opposé wu am nga droit frappe ku la neex et puis nee nga ñi ay dictateur lan dañuy jaay doole Karim waxoo dëgg yow li ngay wax régime bii fi nekk nii li nga leen di wax mosoo ko ñimee wax Macky Sall li ngay wax Diomaye ak Sonko boo ko waxan Macky Sall ñu mu arrêté la dugal la ci kaso bi donte Macky Sall daana la arrêté parce que ab dictateur la woon daana la arrêté arrestation yoo xam ne ñun duñ ci ànd parce que dañuy xam ne lii kenn waru ci arrêté nit mais plateau yi ngay dem li ngay wax Sonko ci plateau yi boo ko waxan Amadou Ba wala benn premier ministre Macky Sall ñu jël si la yaa ngi ni ko wax ñu tëj la yow yaa ngi nii àndoog régime bi fi nag am nga ci droit chaque jour yaa ngi wër plateau yi di wax ndax kenn jàpp na la kenn jàpp la kenn convoqué wu la ba fi régime bi nekkee ba léegi yaa ngi ci sa olala yaa ngi ci sa nguyaay kenn jàppagu la fi te yaa ngi wër plateau yi di chargé di inventé di wax loo xam ni dara du ci dëgg dara du ci dëgg ñi jële port ak ñi jële AIBD ngay wax ñoo xam ni seen contrat moo jeex ak ñoo xam ni seen CDI yi baaxul CDI yi am baaxul Macky Sall toog fi 12 ans wutul leen ay CDI bàyyi ba daanu profito defal leen ay CDI yow loolu bu fekkee yow ab démocrate nga wala réew mu normal nga nekk est-ce que war ngaa nungu loolu waroo nungu loolu Karim opposé wul am nga sañ-sañu opposé wu am nga sañ-sañu ànd ak Barthélémy Dias am nga sañ-sañu ànd ak Thierno Alassane Sall mais teg ko ci yoon et puis yow ab ignorant nga quoi gis nga boo gisee dëgg da nga ciy teg sa tànk parce que xam nga ni Abdourahmane Diouf maa ngi naan Abdourahmane Diouf sax Boubacar Camara fal gii ñu ko fal kenn du ni mënul leen ko def kenn du ni mënu ko xam nga yow ñi ma woo toog ci plateau bi ni Abdourahmane Diouf mënul leen ko def man maa ngi naan Abdourahmane Diouf rek Boubacar Camara mënul leen ko def xam nga doo wax loolu sañoo ko mais fa ngay jaar mooy naan waaw mën nañ ko def lu gën a fort lii sorti Ngagne Demba Touré bi ak Jean Michel damaa dégg nga wax lu mel noonu ndaw si laaj dañ ne loo xam ci sorti Ngagne Demba Touré nga ni kooku ab grande gueule buy wax la rek duma ko déglu yaa ngi door a nangu ni Ngagne Demba Touré ab grande gueule la amul xam-xam yaa ngi koy soog a nangu waaw waaye yow xam nga ni Ngagne Demba Touré comme maaseel ci réew mi bàyyi nga ko xel ak moroomi baayam yi ak moroomi maamam yi boo taxawee ni Ngagne Demba Touré amul xam-xam duma ko déglu loolu nga wax sa émission boobu keroog beneen émission bi bokkul ak bii ci laa gëmee ni yow nit ku soxor nga quoi ab ignorant nga soo gisee dëgg da nga ciy teg sa tànk am nga sañ-sañu def loolu de mais gérer say position bàyyi nit ñi gérer seeni position mais jikko dictateur bii nga yor li nga xalaat moom la nit ñi war a def li nga bëgg moom la nit ñi war a def soit nga mer wax lu la neex loolu moo fi jeex
fii sa yuux yi ak sa teel yi faaliwun ko ragalun la xam nan la jéema la dal nga ànd ak nit ñi moo gën booy opposé wu nga opposé wu